أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax de yéen ngi seen canal nahwu wal i'rab wala nga ne grammaire arabe ala kulli xaal loolu boo ko déggee di nga xam ne canal bi dañ fiy faral di fi joxe ay leçon di jëm si lughatul arabiyya surtout nahwu ak i'rab kon bu fekkente ne yow da nga am problème nahwu wala i'rab kon jàppal ne canal bi sa canal la ñu ngi lay ñaan nga dooleel canal bi noo koy doolelee mooy na nga abonné wu nga activé cloche notification bi te nga partagé bu baax a baax vidéo yi bu ko defee yow tamit yàlla bindal la tiyaaba su da nga partagé xam-xam bi ala kulli xaal balaa maa commencé nag tey ñu indil leen mooy suñu ñetteelu leçon si buntu bii di maf'ulul mutlaq mooy suñu ñetteelu numéro si buntu bi kon tey ñu indil leen mooy maf'ulul mutlaq buy ñëw al mubayyinun lil adad maf'ulul mutlaq buy ñëw di feeñal lim waaw day ñëw di feeñal lim bi ñaata la benn yoon la wala ñaari yoon la wala ñetti yoon la bu ngeen xoolee suñu ñaari leçon yi weesu ñu ngi lay indi loon maf'ulul mutlaq buy ñëw al muakkidun li amilihi première leçon bi mu ngi indi loon mooy maf'ulun al muakkidun li amilihi nga xamante ne day ñëw di dëggal amil bi ñaareelu leçon bi mooy ñaareelu vidéo bi si bunt bi ñu ngi loon indi loon mooy al muakkidun al mubayyinun li naw'il amili mooy day ñëw feeñal melo wala jëfu amil bi tey nag mooy suñu ñetteelu leçon bi si bunt bi tey nag ñu indil leen maf'ulul mutlaq boo xamante ne day ñëw al mubayyinun lil adad day ñëw daal di feeñal limoo wala nga ne day ñëw daal di feeñal lim bi waaw ñaari yoon la wala ñetti yoon la wala juróomi yoon la ñaati yoon la loolu la ñuy wax al mubayyinun lil adad day ñëw daal di feeñal lim bi kon tey loolu la ñu indi loon kon na ngeen abonné bu baax a baax ngeen partagé bu baax a baax vidéo yi loolu dina dooleel bu baax a baax chaîne bi dinañu yokk tamit ñun tamit ñu gën a góorgóorlu ñu gën a xool loo xamante ne lu méngoog ak yéen ñu daal leen koy indil daal leen koy présenté si canal bi incha allah rabbi izan fal nabda léegi nag ñu ñëw si darabal xaadimu aqrabal darbatan darabal xaadimul aqraba darbatan daraba mooy dóor na daraba dóor na alxaadimu mbindaan bi wala nga ne liggéeykat bi dóor na al aqraba jiit bi dóor na jiit bi gis nga darbatan benn dóor la ko dóor gis nga darbatan benn dóor la ko dóor gis nga xam nga su ma la waxoon darabal xaadimul aqraba ma daal di yem foofu ma ne la darabal xaadimul aqraba mooy daraba dóor na al xaadimu mbindaan bi wala nga ne liggéeykat bi dóor na al aqraba mooy jiit bi su ma yemoon fii kese doo comprendre lu ma la bëgg a wax dóor na ko benn yoon la ko dóor wala ñaari yoon la ko dóor wala ñetti yoon la dóor jiit bi doo comprendre doo mun a xam ñaata yoon la xaadim bi dóor jiit bi benn yoon la ko dóor wala ñaari yoon wala ñetti yoon doo ko mën a comprendre mais nag su ma la waxee darbatan gis nga darbatan mooy benn dóor faalatan bi wazni faalatan darbatan taabi lil pour benn la darbatan su ma la waxee darbatan di nga comprendre ne kon benn yoon la ko dóor loolu la ñuy wax maf'ulul mutlaq voilà léegi boo ko irab daraba fi'lul maadi mabni ala al fathi daraba fi'lul maadi mabni ala al fathi al xaadimu fa'il marfu'un al xaadimu fa'il marfu'un aqraba maf'ulun bihi منصوب أقرب مفعول به منصوب ضربة moom mooy nekk مفعول مطلق ضربة مفعول مطلق ضربة مفعول مطلق منصوب بالياء li annahu musanna la darbatan moom moo nekk maf'ul mutlaq nekkul mansubul bil yaay darbatan day nekk maf'ul mutlaq nekkul darbatayni parce que dane darbatan benn dóor la nekkul darbatayni voilà kon
daraba day nekk fi'lul maadi mabni ala al-fathi alxaadimu moom mooy nekk fa'il marfuun aqraba moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun bi darbatan bi moom mooy nekk maf'ulun mutlaq wa alaamati nasbihi fatahatun zahiratun fi axirihi kon darbatan benn dóor la day nekk maf'ulun mutlaq ñaareelu misaal bi fii mu ne la akala xaalidun akalatayni akala xaalidun akalatayni boo koy firi akala mooy lekk na akala lekk na xaalidun ku ñu wax xaalid lekk na akalatayni ñaari lekk akalatayni ñaari lekk gis nga akala xaalidun akalatayni akala lekk na xaalidun ku ñuy wax xaalid akalatayni ñaari lekk léegi suñu ñëwee léegi ma ne leen akala xaalidun ma daal di yem foofu ma ne la akala lekk na xaalidun ku ñuy wax xaalid xam nga su ma yemee foofu kese doo comprendre xaalid ñaata yoon la lekk benn yoon la lekk wala ñaari yoon la lekk wala ñetti yoon la lekk doo ko mën a comprendre su ma la waxee akala xaalidun mais nag su ma la waxee akala tayni ma daal di indi maf'ulun mutlaq mubayyinun lil adad ma ne la akala tayni déedéet ñaari lekk la lekk di nga comprendre ne kon xaalid ñaari lekk la lekk moo tax akala day nekk fi'lul maadi mabni ala al-fathi akala fi'lul maadi mabni ala al-fathi xaalidun moom moo nekk fa'il marfuun xaalidun fa'il marfuun akalatayni moom moo nekk maf'ulun mutlaq mansubun bil yaay li annahu musanna parce que ñaar la te ñaar musanna moom day nasb ak yaay lay nasbe rafa bil alif marfuun bil alif wa mansubun wa majrurun bil yaay kon bu fekkente ne musanna la mooy ñaar moom day nasbe ak yaay danga naan akalatayni wala darbatayni kon akalatayni mooy ñaari lekk ñaar la kon boo koy nasb yaay nga koy nasbe nga ne akalatayni kon akalatayni moom mooy nekk maf'ul mutlaq mansubun bil yaay al maftuhun ma qablaha al maksurun ma qablaha li annahu musanna wa nuunu iwadun anil tanwini fi l ism al mufrad kon boo xoolee fi tamit maf'ul mutlaq bi mooy akalatayni daa ñëw pour feeñal limo bi lim bi ñaata la lim bi kon ñaar la gis nga akala xaalidun akalatayni ñaari yoon fii dane daraba xaadimu aqraba darbatan gis nga darbatan bi maf'ul mutlaq bi daa ñëw pour feeñal ñaata lim bi ñaata la darbatan mooy benn yoon fii mu ne la akalatayni fii ñaari yoon la kon maf'ul mutlaq bi day ñëw pour feeñal al mubayyinu lil adad mooy lim bi fii tamit noonu la mu ne la darabtul kasuula darbatayni darabtu al kasuula darbatayni darabtu mooy dóor naa darabtu dóor naa alkasuula mooy ku tayal ki waaw ku tayal ki dóor naa ko darbatayni ñaari dóor darbatayni ñaari dóor fii tamit su ma la waxoon darabtul kasuula kese ma daal di yem foofu su ma la waxee darabtu dóor naa alkasuula mooy ku tayal ki ma daal di yem foofu doo comprendre ñaata yoon laa ko dóor ndax benn yoon laa ko dóor wala ñaari yoon laa ko dóor wala ñetti yoon laa ko dóor wala saa ñeenti yoon laa ko dóor loolu doo ko mën a comprendre su ma yemee foofu mais nag su ma la waxee déedéet darbatayni ñaari yoon laa ko dóor ñaari yoon laa ko dóor kon di nga comprendre bu baax a baax ñaari yoon laa ko dóor parce que indi naa maf'ul mutlaq boo xamante ne day ñëw feeñal lim bi kon lim bi ñaari yoon la kon dóor bi ñaari yoon la loolu la ñuy wax maf'ul mutlaq al mubayyinun lil adad léegi nag iraab bi tamit benn la darabtu fii lak fa'il la
mais nag comme nuñ ko waxee woon daraba fi'lul maadi mabni ala al fathi muqaddaratun ala axirihi manaa min zuhuriha istigaalu mahallin bi sukuni aaridin sukun bi moo dugg fii bi sukuni aaridin lan moo tax karaahatu tawaali arbaa mutaharrikatin fi ma huwa kalimatu wahidatin boo noppee nga ne wattaa damiru mutaharrik fa'ilun mabni ala al dammi fi mahalli rafin alkasuula moom moo nekk maf'ulun bihi mansubun alkasuula maf'ulun bihi mansubun léegi darbatayni moom moo nekk maf'ulun mutlaq mansubun bil yaay li annahu musanna parce que ñaar la darbatayni akalatayni ñaari la kon bu fekkee musanna mooy ñaar boo koy nasba yaay lay daal di nasba kon darbatayni ngay wax darbatayni day nekk maf'ulun mutlaq mansubun bil yaay al maftuhun ma qablaha al maksurun ma qablaha al maksurun ma ba'daha li annahu musanna wan nuunu iwadun anil tanwini fil ismi al mufrad lii mooy i'raab darabtul kasuula darbatayni gis nga léegi nag ñett yi ni lii la ñuy wax maf'ulul mutlaq boo xamante ne day ñëw daal di feeñal al mubayyinu lil adad day ñëw daal di feeñal lim bi mooy 3 premières yi am na nag maf'ulul mutlaq nag am na ñaari al anwaaw am na ñaari xaaj wa huwa qismaani am na ñaari xaaj moom lañ leen indil fii nii mooy ñett yi ñaari xaaj yi bu si njëkk mooy lafziyun wa ma'nawiyun lafziyun wa ma'nawiyun bu ngeen xoolee suñu première leçon bi suñu ñaareel leçon bi ak suñu ñetteel leçon bi mooy ñetti jumla yi bu ngeen xoolee maf'ulul mutlaq bu ñu jàng moom yépp lafziyun la mooy lafziyun maf'ulul mutlaq lafziyun nag boo ko bëggee dégg mooy gis nga daa fii dana la daraba dóor na maf'ulun bi mooy darbatan bi la ñuy wax maf'ulul mutlaq darbatan léegi bi lafziyun la lan moo tax mu ne lafziyun parce que boo xoolee xuruful fi'lu maadi bi mooy daa ra ba xaraf yi ñoom ñoo ñëwaat fii gis nga daa ra ba ñoom ñoo ñëwaat fii gis nga daraba darban wala darbatan ba léegi daraba moo ñëw fii moo ñëwaat fii kon fii lafziyun la lafziyun mooy wa in waafaqa lafzuhu lafzan fi'lihi fa huwa lafziyun bu fekkente ne xarf yi ak xarfu masdara bi xarfu yaani xarfu xuruful maf'ul mutlaq bi boo ko ñoom bu ñu répété waatee fii bu ñu ñëwaatee fii ñoom ak fi'lu bi ñoom ñëpp ñu nekk benn loolu la ñuy wax maf'ul mutlaq bu nekk lafziyun gis nga daa ra ba daa bi araa bi ak baa bi ñoom tamit ñëwaat nañ fi daa ra ba léegi ñoom ñoo ñëwaat fii mooy daa bi ak araa bi ak baa bi ñëwaat nañ fii loolu la ñuy wax maf'ulun mutlaq lafziyun akaala gis nga akaala ba léegi moom moo ñëwaat akala bi ba léegi moom moo ñëwaat moom moo répété waat bu répété waatee rek xamal ne moom la ñuy wax maf'ulun mutlaq lafziyun gis nga daaraba gis nga ñoom moo répété waat fii lu mel ni hafistu hifzan hafistu hifzan gis nga hafiza hifzan moom moo ñëwaat foofu darabtu daraba gis nga darban moom moo ñëwaat foofu ba léegi kon maf'ul mutlaq lafziyun mooy bu fekkente ne xuruf yi mooy xaraf yu nekk si fi'lu bi ñoom ñoo ñëwaat si masdara bi ñoom ñoo ñëwaat si maf'ul mutlaq bi moom la ñuy wax maf'ul mutlaq lafziyun lu mel ni daraba darban gis nga daraba ñetti xaraf yooyu ñoom ñoo ñëwaat si maf'ul mutlaq bi nga ne darban loolu la ñuy wax maf'ul mutlaq lafziyun léegi ñett yi nag moom la ñuy wax maf'ul mutlaq ma'nawiyun maf'ul mutlaq ma'nawiyun nag mooy bu fekkente ne ma'nawiyun bu fekkente ne wa in waafaqa al ma'na fi'lihi duna lafzihi fa huwa ma'nawiyun léegi bu fekkente ne maf'ul mutlaq bi moom ak fi'lu bi ñoom ñoo bokk maana moom ñoo bokk lu ñuy boo ko firee firi bi ñoom ñoo bokk firi ñoom ñoo bokk lu ñuy firi waaye nag xaraf yi nekkul benn loolu la ñuy wax maf'ul mutlaq ma'nawiyun exemple mu ne la fii qumtu wuqufan gis nga boo koy firi
qumtu mooy jug naa qumtu mooy taxaw naa wuquufan ba léegi mooy taxaw gis nga qumtu wuquufan boo xoolee qumtu wuquufan lu so boo koy firi mooy taxaw naa wuquufan tamit mooy taxaw na qumtu wuquufan taxaw na ak ab taxawaay waaye nag xaraf yi nekkul benn parce que fii qaala miim ak xaa ak miim mooy qaama bii fi'lu maadi mooy qaama bii waaqaafa bii am na waaw ak qaa nekkul benn boo xoolee seen fi'lu maadi ñoom ñaar nekkul benn parce que bii qumtu bii wuquufan nekkul benn bii qaama mooy fi'lu maadi bi qaama bii waqafa xam nga nekkul benn waaye nag ñoom ñoo bokk lu ñuy firi qaama lu muy firi mooy taxaw na waqafa lu muy firi mooy taxaw na kon ñoom ñoo bokk lu ñuy firi waaye nag xaraf yi nekkul benn loolu la ñuy wax boobu la ñuy wax fii boobu la ñuy wax maf'ul mutlaq ma'nawiyun kon qumtu fii la fa'il la wuquufan moom mooy nekk maf'ul mutlaq ma'nawiyun wuquufan maf'ul mutlaq ma'nawiyun fii tamit noonu la mu ne la jalastu qu'udan jalastu boo ko firi mooy jalastu toog naa qu'udan tamit mooy toogaay toog naa toogaay boo xoolee tamit fii nekkul benn parce que fii jalasa jalastu toog naa fii tamit qu'udan qaada mooy toog naa qaada lu muy firi mooy toog na jalasa lu muy firi mooy toog na ñoom ñoo bokk lu ñuy firi boo ko firi ñoom ñoo bokk ñoom ñoo bokk benn maana mooy toogaay waaye nag seen xaraf yi nekkul benn bii jalasa la bii waqafa wala nga ne qaada kon loolu la ñuy wax qu'udan bi moom la ñuy wax maf'ul mutlaq ma'nawiyun kon jalastu fii lak fa'il la qu'udan moom mooy nekk maf'ul mutlaq ma'nawiyun voilà fii tamit noonu la darabtuhu lakman gis nga darabtuhu dóor naa ko lakman ak am mbécc boo xoolee darabtu dóor naa ko lakman ak mbécc boo xoolee tamit fii maanaa bi ñoom ñoo bokk maanaa mooy lu ñu firi boo ko firi ñoom ñoo ko bokk darabtu dóor naa ak lakman mbéj naa ko lépp dóor la parce que boo mbéjee nit ki loolu tamit dóor la darabtu ak lakman dóor naa ko mooy mbéj naa ko loolu lépp benn la waaye nag seen xaraf yi nekkul benn fii da nga ne darabtu gis nga darabtu fii nga ne lakman nekkul benn lakama ak daraba nekkul benn waaye ñoom ñoo bokk lu ñuy firi foofu la ñuy wax loolu la ñuy wax maf'ul mutlaq ma'nawiyun kon boo ko buggee comprendre daal mooy maf'ul mutlaq lafziyun mooy bu fekkente ne maf'ul mutlaq bi moom ak fi'lu bi ñoom ñoo bokk lu ñuy firi ñoom ñoo bokk maana ñoom ñoo bokk tamit xaraf yi tamit ñoom ñoo ko bokk loolu la ñuy wax fi'lu loolu la ñuy wax maf'ul mutlaq lafziyun lu mel ni daraba darban jalasa julusan hafiza hifzan gis nga darban ba léegi hafiza hifzan jalasa julusan ba léegi ñoom ñoo bokk maana ñoom ñoo bokk tamit xarf yi tamit benn la mooy xarf yi léegi nag suñu bokkee maana mooy lu ñuy firi waaye nag xuruuf yi mooy xaraf yi nekkul benn loolu la ñuy wax maf'ul mutlaq ma'nawiyun lu mel ni qumtu wuquufan jalastu qu'udan darabtuhu lakaman noonu ngeen koy comprendre kon lii lañ leen indiloon tey na ngeen abonné bu baax a baax ngeen partagé bu baax a baax vidéo yi dina dimbali bu baax a baax nit ñi kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu